salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi am di jàmm yéen ñi saxoo di ñu topp si suñu émission sunu yaakaar seen mbokk Malick Diop ni ñu baaxoo di ko def si suñu ay émission sunu yaakaar ni ngeen ko xamee ni ki ay taalibe insa dañuy léeg-léegi jël li nga xam ne ni moom moo nekk si biibal bi téere bi ñuy wax biibal bi te séddoo ko ak yéen léeg-léeg mu nekk si ay jukki si ay saar waaye léeg-léeg mu nekk tënk si ay téere léeg-léeg mu nekk jukki si ay téere kon ni ngeen ko gisee woon gannaaw bi nga xamante ni ñeenti linjil yi nga xam ne ñu ngi nekk ci bible bi ñeenti téere bi nga xam ne ñu ngi téere bi linjil yooyu léegi dañu bëgg wéyal ci téere boo xam ne dafa nekk téere bu am solo muy téere bi ñu dippee jëfi ndaw yi yeesu yi mu nekk téere boo xam ne dafay indi nettali li nga xamante ni noonu la jàngu bi tàmbalee li nga xamante ni moo xew gannaaw bi nga xamante ni Insa yéeg na asamaan daanaka sax foofu la ñuy tàmbalee ci téere bi gis ni Insa yéege asamaan ak li nga xam ne noonu la xel mu sell bi ñëwee muy li Insa dige woon ràmmukat bi Insa dige woon te ñu gis nag tàmbalee boobu li nga xamante ni ndaw yi def nañ ko wala li nga xamante ni Insa sax ci jëmmi boppam nekk na kaw asamaan def ko jaare ko ci ndaw yooyu kon ni ngeen baaxoo di ko def ci suñu ay émission suñu yaakaar numéro bi ngeen gis ni ngeen baaxoo di ci def seen ay commentaire wala yónnee ñu ay laaj ñuy am sawarte indi leen ay tontu itamit ci seeni laaj kon tey dañu tàmbale jukki ci téere bi di jëfi ndaw yi nekk ci biibal bi nekk ci téere ñaareelu pàccu biibal bi muy kóllëre gu bees gi kon tey ci téere jëf yi saar 1 aaya 1 li lañu ci kàddu gi wax mu ni yow Théophile téere bu jëkk ba ma bindoon ëmb na lépp li Yeesu tàmbali woon a jëf ak jàngale ba ci bés ba ko yàlla yéegee asamaan lu ko jiitu joxoon na ay ndigal jaare ci xel mu sell mi jëm ci ndaw yamu tànnoon gannaaw ay coonoom ñëw na ci àddina ci ñoom di leen won ay firnde yu bare te wér nañu ngi dund mu feeñu leen diirub 40 fan di diisoo ak ñoom ci lu jëm ci nguurug yàlla am bés muy lekk ak ñoom mu sant leen ne bu leen sore Yerusalem waaye ngeen xaar li baay bi dige woon te ma waxoon leen ko ndax Yaxya daan na sóob nit ñi ci ndox waaye yéen dees na leen sóob ci xel mu sell mi ak fii ak ay fan yu néew bi ñu dajaloo ak moom nag ñu laaj ko borom bi ndax sa jamono ji ngay yëkkatiwaat nguurug Israël mu ne leen ngeen xam jamono ji yi ak saa yi baay bi dogal ci sañ-sañam loolu may ñu leen ko waaye bu xel mu sell mi ñëwee ci yéen di ngeen jot kàttan te nekk samay seede ci dëkku Yerusalem ci diwaanu Yude ak Samari gépp ak ba fa àddina sépp yam bi mu waxee loolu te ñu di ko xool yàlla yége ko te aw niir jël ko làq ko seeni bët bi muy dem nag te ñu ne jàkk asamaan ñaar ñu sol yu weex daldi ne sët seen kaw taxaw ci seen wet ne leen yéen waa Galile lu tax ngeen taxaw di xool ci asamaan Yeesu male ñu jële ci seen biir yéege ko asamaan dina dellusi ni ngeen ko gisee muy dem asamaan bi loolu amee
ñu jóge tund woowu ñuy wax tund Oliw yete mu dend ak Yerusalem lu tollook kilomètre ñu daldi dellu Yerusalem bi ñu dikkee ñu yéeg sa néeg bu sut sa taax ma ñuy dal ñoo doon Pierre ak Yowaana Sak ak André Philippe ak Thomas Barthélemy ak Matthieu Sak doomu Alphe ak Simon mi bokkoon ci mboolam ñu ñuy wax ñi farlu ci moom seen réew ak Yuda doomu Sak ñoom ñépp ñoo bokk menn xel di wéy ci ñaan ci Yàlla ànd ak jigéen ñi ak Maryaama ndeyu Yeesu ak rakk Yeesu yu góor ca bés yooya nag Pierre taxaw ci digg mbokk ya di mbooloo mu toll woon ci 200 mu ne leen bokk yi lii xel mu sell mi waxoon ci mbind mi jaarle ko ci gémminu Daawuda faw mu am waxoon na ne ci mbirum Yuda mi wommat ñi jàpp Yeesu te mu bokkoon ci ñun ba am cër ci liggéey bi pey gi Yuda jotoon ci ñaawteefam mu jëndee ko tool daanu fa ba fàcc ay butitam tuuru loolu siiwoon na ci waa Yerusalem moo tax ci seen làkk ñuy tuddee tool ba Akeldama maanaam toolu deret Pierre ne teg ca ne ndax lii lañu bind ci téereb Saboor na këram gàntal bu fa kenn dëkk te it na keneen bay sasam kon ñeel nañu ñu tànn kenn ci ñu bokk ak ñun diir bi Yeesu doon dem ak dikk ci sunu biir li dalee ci li ko Yaxya sóobee ci ndox ba bés ba ko Yàlla jëlee ci sunu biir yéege ko kooku war na ànd ak ñun di seedeel ndekkiteel Yeesu bi ko Pierre waxee ñu tudd ñaar Yusufa mi ñu dippee Barsabas te di ko dàkkantalee Yustus moom ak Matyas ñu ñaan ci Yàlla ne borom bi yow mi xam xolu nit ñépp won ñu ki nga tànn ci ñaar ñi mu yenu liggéey nekk sa ndaw wuutu Yuda mi ko bàyyi dem bërëbam noonu ñu boole leen tegoo aw bant ba dal ca Matyas mu fekki fukki ndaw ya ak benn kon mbokk yi jukki baa ngi noonu ni ngeen ko déggee muy xew-xew bi njëkk gannaaw bi nga xam ne Yeesu Insa dekki na ñu gis ne mu yéeg asamaan ay taalibeem seede loolu ñu tolloon ci lu tollook 100 nit ak 20 nekkandoo woon di ñaan te di sant Yàlla ñu gis ne Insa yéeg na kaw asamaan ni ko malayka ma waxee dina dellusiwaat ngeen ko gisee mu dem asamaan kon boobu mooy saar bi njëkk ci téere bi ñuy wax jëfi ndaw yi kon mën nañu gis ni am na ay ponk yu bari yoo xam ne jar na taxaw seetlu waaye ni ma koy faral di waxee niñ koy defee baaxoo di def mooy ku ci nekk ci yéen ak la nga xamante ni fa la bëgg taxaw fa la bëgg leerlu seeni laaj mën ngeen ko bind ci commentaire waaye it ñu ngeen ko saxoo di def ci ñenn ñi mën ngeen ñu yónnee ay message ci WhatsApp ci suñu numéro bi ngeen di gis bu ko defee nañ leen indil ay tontu ci seeni laaj
di sant yàlla bu baax a baax di ko jaajëfal si lim ñu defal te di leen sant itamit di leen gërëm yéen ñi saxoo di topp suñu ay émission suñu yaakaar fu ngeen mënti nekk si àdduna bi ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla sàmm leen sàmm seen i njaboot te yàlla barkeel seen i liggéey jërë ngeen jëf dig daje si beneen émission suñu yaakaar na leen yàlla sàmm